هديتي خسبلا هدي كما تقبلا عند كريم من قابلا من جانك وسبك نغين يارو نينا نون بوك طالبين نو بو اندو يارو باي سيرن توبا yàlla moom marchandise teg ko ci loxo rasulullah yi mu jox ko. nee na maam borom Touba yàlla fab marchandise am teg ko ci loxo rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko ko. bokkam yi fi nekk it te ñu yaakaar leen noonu la dem. nee na bokkam yi fi nekk te ñu yaakaar leen it noonu la demee. jamono bii nag. nee na jamono jii nag. su mbubb mi sëriñ bi sol su rafetee. mbubb mu sëriñ bi sol bu rafetee. bala ngaa toog ne dana laajte mbasañ bi fan la ko xotti. bala ngaa toog yow taalibe bi ci sa ñaawal ne mbasañ bii de foog ma laaj bu ko sëñ bi xottee ma xotti. su la yàlla joxe njëgg ci barkeel. su la yàlla joxe njëgg ci barkeb sëriñ bi. nga ne naa seet ku ko ñawal nañ ma. nga ne naa seet tayeeru sëriñ bi de moo may ñawal man tam. mu ñawal la. ngeen bokki mbubb. nga defee ne. nga defee ne affaire ba sotti na yaag moom benn. wal amru ala xilaafi dalik. te mbir ma nag demeewul noonu de. na ngeen takku bu baax. nee na nan takku bu baax. jaamu yàlla bu baax. topp ci moom bu baax. Serigne Mouhamadul Moustapha Serigne Mansour mbokkam ma. nee na Serigne Mouhamadul Moustapha Mbakke Baye El Hadj Mansour si radiyallahu anhu mbokkam ma. seede na ko moog Serigne Hadi Touré seede yu rafet. seede na ko moog Serigne Hadi Touré radiyallahu anhum seede su rafet. Serigne Mansour daana wax ni ku ma wëral réew mi. Baye El Hadj Mansour radiyallahu anhu daana wax ni ku ma wëral réew mi. indil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñi may bëgg a wax. indil ma fi ku ma ñetteele ñaar ñi may bëgg a lim. lu ma am danaa la ko jox. ñu ne ko kana. mu ne Serigne Modou Moustapha. mu ne Serigne Mouhamadou Moustapha. ak Serigne Hadi Touré. Serigne Moustapha radiyallahu anhu. nee na Baye Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu. bi fi sama bay Serigne Touba jógee. bi fi maam borom Touba radiyallahu anhu jógee. lu nekk dañ na ko. waaye mu tëdd rek. am benn mag ne ko. mas ko ni. sëriñ bi daal yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax. sëriñ bi de yaa ngi seetaan loo xam ne du jëm fu baax. mu ne ko lan la. mu ne ko ñëpp xam nañ ne yaay taawu bay sëriñ. mu ne ko ñëpp xam na ne yaay taawu maam borom Touba radiyallahu anhu. ñëpp xam nañ ne yaay xalifa. ñëpp xam nañ ne it yaa ko wuutu ci kaw suuf. ñëpp jàpp nañ ne loo sant nguur gi ñu def. ñëpp jàpp nañ ne it loo sant nguur gi ñu def ko. kon nag li am wax ci. mu ne ko foofu la sa xel tolloon. mu daal ne ki ko doon wax naan ko waaw sa xel moom foofu la tolloon. mu ne ko loolu laa defee ne moo koy faj. mu ne ko loolu laa defee ne nga jëfandikoo ci ni nga toll rek koy faj. mu ne ko doole Sëriñ Tuubaa bi doole yàlla. mu ne ko doole borom Tuubaa ji doole yàlla. kenn du ci tooñ. kenn du ci fayu. dañ ciy dimbale. yal na la yàlla dimbale. hadiyati khusbila hadil kama bila inda kalim